salaamaaleykum waxtu coow la jeex na waaye hélas tey moom lañ seet si la maestro mooy sama patron nag yàgg na ma teete ba may nekkale si moom lañ jàngee lépp moom la di ko ñaanal mu yàgg séeri daba jën yàlla na sa jàmm yàgg lépp a yow la. waa incha allah rendez-vous bi la na si ñëpp jàpp ñun Youssou Ndiaye mooy suñu fierté ñun ñii sax waykat yi léegi Médina ñun ñëpp ci ginnaaw Youssou Ndiaye jox nañ ko leng yi sa ginnaaw la ñuy topp. non ñun ñëpp ci yow sa ginnaaw la ñuy topp yàlla day def at bu nekk liy xew briller maanaam ci brille maanaam laalaa sa étoile dafa briller macha allah sama cat ak sama catal morom fi mu ne nii yaa xew le premier incha allah. le 2 incha allah vendredi. man El Hadj Keita dinaa woo samay mbokk woo samay xarit fii ci rue 23 def fa benn bus jënd ticket yi ñëw dooleel la parce que fi mu ne nii yaa xew. wala 2 incha allah yaa fi ne.